sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak sahabam ak képp ku taxaw di ko roy de bés penc ginnaaw loolu mbokk yi ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala mooy tànn ci jaamam lu ko neex mooy tànn béréb bu ko neex mu def ci lu ko neex moom borom bi subhanahu wa taala tànn na weeru Shaabaan mu weer bu nekk nii borom bi tànn na ko mu def ci ay ngeneel bokk na ci ngeneel yooyu sunu yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo yonent bu gën yonent bu yàlla masa yónni nekkoon na weer bi lu gën a bari ci weer bi da koy woor lu ëpp ci weer bi da koy woor te kooku mooy sunu yonent yàlla moom lañ ñu sant pour ñu roy ko kon lu ëpp ci weer bi da koy woor loolu yaa Aysa radiyallahu anha moo ko netti mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa raaytuhu aksara siyaaman minhu fi Shaabaan yaa Aysa mu ne gisuma weer boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy woor lu ëpp lu raw li nga xam ne moo di weeru Shaabaan lu woor yëpp waaye lu gën a bari ci weer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy woor kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci weer bi kon loolu jagleel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer boobu rek la koy def bokk na ci ngeneen yooyu tamit bi ko yàlla jagleel yàlla subhanahu wa taala ci weer bi day yëkkati jëf yi nga xam ne jaam def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadisu Usaamata ibnu Zayd mu ne qultu ya rasulallah dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko lam araka tasuumu shahran min as-suhuuri maa tasuumu min Shaabaan gisuma la ngay woor li ëpp li ngay woor ci weeru Shaabaan gis naa li ngay weer ci weeru Shaabaan doo ko woor lu toll noonu ci beneen weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko mu ne daaka shahrun mu ne Shaabaan weer la yaqulu naasu an ñu bari dañ koy sàggane ñu bari dañuy sàggane woor ci li nga xam ne moo di weeru Shaabaan ndax ñu ngi séntu li nga xam ne moo di weeru koor mu ne bayna Rajab wa Ramadan weer la boo xam ne mu ngi diggante weeru Rajab ak weeru Ramadan mu ne wa shahrun turfa'u fiihi al-a'maal weer la boo xam ne dañ ci yëkkati ay jëf jaam jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala mu ne fa uhibbu man bëgg naa an yurfa'a amali wa ana saa'im bëgg naa suñu yëkkati samay jëf mu fekk ma may woor kon loolu jagleel la ci li nga xam ne moo di weeru Shaabaan bokk na ci loolu tamit weeru Shaabaan mooy weer bi nga xam ne su duggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xutba ak sahaaba mi day wax sahaaba mi weeru koor day tiim na leen weeru koor tiim na leen mu leen di fàttali ay ngeneen ay xeewal yi nga xam ne yàlla def na ko ci weeru koor kon weeru Shaabaan la leen fàttali loolu ngir ñu mën a préparé li nga xam ne moo di weeru koor moo tax mu ne wa yaskuru lahum leneen di waxal ay jagleel yoo xam ne yàlla jagleel na ko weeru koor mbokk jullit yi nañu xalaat settantal bu baax a baax weer boo xam ne bu ñëwee yàlla day ubbi buntu àjjana weer boo xam ne bu ñëwee borom bi subhanahu wa taala day ubbi buntu àjjana ñaareel bi weer boo xam ne su ñëwee yàlla dafay tëj buntu safara weer boo xam ne bu ñëwee yàlla dafay tëj buntu safara weer la boo xam ne bu ñëwee buy ñëw yàlla day jënk seytaan yi waaw yàlla day jënk seytaan yi xalaatal mbokk jullit bi weer boo xam ne yàlla subhanahu wa taala ci la wàccee alquranu karim alquran boo xam ne njub la ci nit ñi waaye day leeral tamit waaye day tekkale diggante caaxaan ak neen alquran boobu weer boo xam ne yàlla ci la ko wàccee mooy weer koor kon xalaatal maanaam weer boobu màggaayam nan la toll xalaatal weer boo xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa sant jaam yi ñu wóor fanam yëpp bëccëg yëpp ñu wóor ko ba mu jeex ñu bañ a bàyyi benn bés xanaa ku am gan kon weer boobu xalaatal ban màggaay la am
ban tolluwaay la am ci borom subhanahu wa taala weer boo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa dig képp koo xam ne woor na bëccëgam yépp ba mu jeex mu gëm ne yàlla moo ko farataal mu sàkku yool bi nga xam ne yàlla moom la ci dig borom bi mu ne ku def loolu yàlla dina ko faral bakkaaram yépp yi nga xam ne passé xoolal xalaatal boobu ban weer la xalaatal weer boo xam ne yàlla subhanahu wa taala ci lam ne yonentam mu ne képp koo xam ne taxaw na guddaam yépp ba mu jeex muy naafila ak imam ba imam bi pare ci julli su fekkee nit ki amul ngan mu ne loolu ku ko def ba weer bi jeex yàlla dina la faral say bakkaar yépp ba mu jeex mbokk yi nañ xalaat tolluwaay weer boobu ci borom subhanahu wa taala weer la boo xam ne yàlla dafay nangu ñaan yàlla def ci nangu ñaan surtout maanaam waxtu bi nga xam ne aji woor gi mu ngi waaj pour dog sooy waaj a dog loolu loo fa ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dafay nangu ñaan kon mbokku jullit yi laajal sa bopp weer bi ban tolluwaay la am ci borom subhanahu wa taala loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala di ci fàttali wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttali sahaaba yi ngir weer bii ñu mën koo préparé waajal ko waaye ñu gàttal ko ak mbégte bu ma fekk ndax boobu day fekk xam nañu ay yiw yi nga xam ne yàlla defee na ko ci biir li nga xam ne moo di weeru koor moo tax mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu wér mu ne borom subhanahu wa taala dafa wax woor moom moo ko moom kon na nga xam ne woor ci yaabam yàlla du ko bindi malaaka yi duñ ko bindi téere bi nga xam ne ci la ñuy bindi jëfu jaam ndax malaaka yi xamuñu nan la toll dañ koy bindi kon xamal ne koor ci yaabam borom bi moo ko jago te borom xam-xam weral nañu ne ëllëg yawmal qiyaam jaamu su ñuy fayante ay jëf koor bu ci bokk maanaam ay wooram yàlla du ko fay kenn day xaar ba mu atte diggante nit ñi kenn ku nekk jox jël akkam ci moromam ba mu jeex xam ngeen ne jamono boobu doomu aadama soxla na tiyaaba ginnaaw loolu la borom bi subhanahu wa taala génnee tiyaabay koor kon boobu tiyaaba maanaam lu jara sàkku la lu jara sonn moo tax may wax ni borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandam dana yaakaare lool maanaam dinañ ko yaakaar lool jëf yi nga xam ne jëf yi naafila la te muy ànd ak weeru koor muy ànd ak wooru bëccëg jëf yi naafila yi nga xam ne du farata waaye dafay ànd ak bëccëg weeru koor ak guddam ma ne yaakaar na lool yooyu jëf tamit yàlla boole ko ak li nga xam ne moo di woor mu boole leen fu mu leen bindi bés ëllëg yawmal qiyaam yàlla du ko jox kenn lu dul ki nga xam ne moom moo ko def boobu nag man maa ko wax bu dee sawaab la ci yàlla la jógee bu dee njuumte la ci man ma waxaat ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne tiyaabay koor yàlla moo ko jagoo kon duñ ko bind ci téere bu ñuy bind jëfu jaam kon yàlla moo koy yore yàlla moo ko gàlle ndax malaaka yi xamuñu ñaata la ñu bind ma ne woor ci boppam kon comme noonu la demee yaakaare na lool bépp jëf boo xam ne naafila la ci biir weeru koor mu ànd ak koor gi kon ma ne yaakaare na loolu yàlla jël jëf yooyu tamit boole ko ak koor gi mu bind leen fu muy bindi koor gi ëllëg yawmal qiyaam du ko jox kenn ku dul ki nga xam ne moom moo ko def kon loolu nañ ci bàyyi xel mbokk jullit yi loolu lu mel noonu kenn ku ñuy wax Udaadata ibnu Ubaada rahimahullah nettali na ko mu ne doomu aadama su buggee ñaan mu ne na nga noo yàkkamte na nga jiital tagg borom bi subhanahu wa taala sant ko loolu mooy bu njëkk ñaareel bi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy ñaareel ñetteel bi nga soog a ñaan li nga soxla mu ne ki def loolu yàlla mbaaxam weesu na mu nangu sant bi nga ko sant moom borom subhanahu wa taala ñaareel bi mu nangu julli bi nga julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu delloo ñaan bi nga ñaan yow mu ne yàlla du def loolu yàlla mbaaxam weesu na loolu kon yii yëpp ay mbir la
yoo xam ne lu jar a bàyyi xel kon loolu moo tax mbokk yi su fekkee da ngaa jaaxle da ngaa yéemu ma ne lu jar a jaaxle lu jar a yéeme ab julit boo xam ne dégg na xéewal yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne sunu borom loolu la def ci xéewal nga di julit boo xam ne xéewal yooyu gaawantuwul jëme ci xéewal yooyu góorgóorlu pour mu am fay bu yàlla wax ci xéewal yooyu ah waaye góorgóorlu tam mu am yoon yi nga xam ne yàlla wax na ko ci xéewal yooyu waaye moom mu won yooyu yépp ginnaaw muy dem ci ay mbir yoo xam ne bidaa dañ ko sos amul cosaan ci lislaam amul cosaan ci sunna amul cosaan ci diine lislaam diine bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi comme lu mel ni laylatu an nisfu min Shaaban comme weer bu nekk ni ci xaaj bi ci digg bi am na ñenn ñi jaamu yàlla buñ ci sos mooy guddi boobu dañ koy naafila dañ koo jagleel naafila loolu am na ci sariyatu al muhammadiya bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la indi loolu amu ci ñaareel bi dañ koy woor bés boobu maanaam bés bu ci digg bi dañ koy woor loolu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale allahumma ba mu nekk koo xam ne dafa tombé ak woor bi nga xam ne daan na ko woor comme ku doon woor altine ak alxamis ak ku doon woor ayyaamul biid maanaam fukki fan ak ñett weer bu nekk fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom su tombé ak kii nga xam ne daf doon jaamu yàlla ci fan yooyu moo xam ci bëccëg la wala ci guddi la loolu amul problème ndax moom defu ko ngir bés boobu waaye moom dafa doon baaxee def jaamu yàlla yooyu mu tombé ak moom kon tombé bu mu tombé ak loolu mu tax mu bàyyi ko na continuer jaamu yàlla ndax innamal a'maalu binniyat mbokk jullit yi su fekkee nga gis jullit mu mel noonu kon kooku ku jara yérew la kooku ku jara dimbale la kooku ku jara xettali la moo tax képp koo xam ne mu ngi jaar ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu yéene fas kii faatu ci loolu kooku dafay yérew képp koo xam ne gis na mu jàdd yoon képp koo xam ne gis na mu jàdd yoon lu mu man ngir xettali ko na ko dimbale na ko xettali ngir mu doge ci yoon bi nga xam ne waroo na ak yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit yi xalaatal yow jullit bi ñaata ci ay jullit ñoo faatu diggante weeru koor daaw ak ren ñaata ñu faatu ci ay feebar ñu faatu ci ay lab ñu lab si ndox ñu faatu ci li nga xam ne moo di lakk ñu faatu ci accident ñaata lañ yow yàlla musal na yooyu yëpp bee nga egg si bés bi ki tey sa bés bi yaa ngi yaakaar nga egg weer koor yal nañu yàlla may benn egg weer koor kon mbokk jullit yi yow mii toll fii war ngaa waajal bépp waajal soo amee bor daaw nga fay ko soo amee bor daaw nga fay ko waaye lépp loo xam ne mën nga koo waajal ngir gàttandu li nga xam ne mooy weeru xéewal bu rëy bii bu mag bii mu weer koor nga def ko ngir bu ñëwee dara bañ laa bett ngir bu ñëwee dara bañ laa bett kon yàlla su la defalee loolu war ngaa góorgóorlu bu baax a baax nga pare pour weer koor kenn du la raw ci wàllu jaamu yàlla ci jullit yi mu am kenn bu la raw nga am yéene boobu nga préparé xëccoo ak nit ñi ci lépp loo xam ne lu baax la xëccoo ak nit ñi nga xam ne dañuy def lu baax nga xëccoo ak ñoom lépp loo xam ne lu baax la ndax kenn bañ laa raw loolu kat la borom bi wax wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun loolu moo jar xëccoo loolu moo jar rawante moo tax ñu ngi jeexale wax ji ci hadisu Talha ibnu Ubaydillah ahadul mubashirina bil janna ki ñuy wax Talha kenn la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii àjjana lay dem àjjana la ñuy dem xam nga am na fukki nit yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na seen tur ci benn béréb ci benn jotaay diw àjjana lay dem diw àjjana lay dem mat fukki nit Talha mii bokk na ci benn ci fukki yooyu Talha mu ne radiyallahu anhu mu ne aslama rajulaani ñaari nit dañoo tuub ñu dugg ci lislaam mu ne ñaari nit yooyu ay mbokk lañu ñu ñëw dal ci moom si keram bu ñu dalee si keram ay fan ñu dem ñu gàddaay jëme ci yàlla ak yonentam ab diir
xare am ñu dem ci xare kenn ki faatu ci xare bi kenn ci ñaar ñooñu mu faatu ci xare bi kenn ki dund ci ginnaawam lu tollu at mu doog a faatu waaye moom Talha mu gis ci gént bi kii njëkk a faatu ki mujjee faatu ki mujjee faatu kooku ci lalam la faatu kooku mujjee faatu te mu faatu ci lalam mu njëkk a dugg koo xam ne moom moo faatu ci fi nga xam ne moo di xare loolu mu yéeme ko te loolu lu yéeme ko wax dëgg yàlla loolu mu yéeme ko mu dem nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow Talha loolu bu mu la yéem loolu bu mu la yéem xanaa moom bu mu kee faatoo moom dundul at ci ginnaawam mu ne ko axakay mu ne moom julliwul juróom-benn junney at juróom-benn téeméeri junney raka xanaa julliwul si tiina alfu raka juróom-benn téeméeri junney raka xanaa julliwuloo ci ginnaaw maanaam julli li nga xam ne ci at bi dañ koy julli mu ne ko axakay mu ne ko xanaa fekkee lu weer koo mu ne ko axakay mu ne kon lu dox diggante ñaari nit yooyu moo ëpp diggante asamaan ak suuf kon mbokk yooyu su la yàlla bàyyee fii nga gis mu jël say morom julli mu jël leen te yow génnoo leen mu bàyyi la fii ba ci weer koo wax dëgg yàlla wax ma woor bi wax ma loolu de waaye lépp loo xam ne mbaax la war ngaa def sa kenn kattan li nga mën ci weer koo li nga ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla may ba ñu fekkee li nga xam ne moo di weer koo suñ ko yàlla mayee yal nañu yàlla may ba ñu mën koo woor suñ ko wooree yal nañu ko yàlla nangu suñ ko nangulee yal nañu ko yàlla dencal ba dara bañ ñu koo yàqal ba bés bu ñuy dajaa moom bés boo xam ne laa yanfa'u fiihi maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim aqulu ma tasma'uun astaghfirullaha li wa lakum